بحرمة الألف في التعويذ قلل لي العصمة يا معوذي بحرمة العين تجاوز أبدا عمن يلوذ بي عز أبدا بحرمة الواو إلي رجاء ما رمت منك كرما متئها بالباء واللام هب لي برك واليدين باقي بدل فك برندوه mbokki murid yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te jiital ci nuyoo bi ak ziar bi di ñaanal bu baax ba Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal maamam ja Seexul Xadiim ba eggale ko comme ni mu bëgg ci barke Borom Tuubaa noonu lañu ñaan le sëriñ Thierno Diop as-sultaanul aarifiin wa ñaxrafatul aarifiin mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal waa juróom wa sultaanul aarifiin wa ñaxrafatul aarifiin mu eggale ko comme ni mu ko bëggee ci barke Cheikh Ahmadou Diop noonu la ñuy ñaanale it mbooloo mi nga xamante ni it ñoo teew ci téere bi ci barkeeb xasida yi ci barkeeb tënkum Jaalibatul Maraaxib boobu nga xam ne moom la sëriñ bi indi ji a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bi hurmatil alifi bi hurmatil ayni bi hurmatil waawi bi hurmatil zaali da ñëw ci bil baa'i wal laamayni hablil baraka wal yadayhim baaxiran bi tarika barke bil baa'i boobu yàlla ñu dugg ci barke Borom Tuubaa ñu ngi déggaat bu baax a baax ci teewaay bi nga xamante ni teew nañ ko ndaxte ñetti déere yi nga xamante ni moom lañ romb daa bokk ci déere yi nga xamante ni moom lañ gën a fonk ci déere yi it ni ngeen di ànd ak ñun dégg nañ ci lool ci déere bi nga xam ne moom lañ njëkk a def muy déere Serigne Birame Diaw déere bi ci topp di Serigne Ndiène Diouf di toppaat comme ni leen ko waxee woon di Serigne Fallou Ba moo ngi mat ko lool te yeeyoo ñu jaare foofu it di ñaanal suñu baay bi nga xamante ni mooy kilifa kër gi muy Serigne Mouhamadou Ba nga xam ne képp koo xamante ni yaa ngi di kër si mu jox xam nga ak paseefam te it fu mu mën di taxaw ne kii taalibe si mu jox la da ngay xam ne kii mat jawe na ndax ay jëfam yëpp niru na taalibe si mu jox kon kooku ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu gën a am gudd fan ak wér-gu-yaram ci barkeb xasida yi te ñaanal bu baax a baax njabootam gi nga xamante ni ñoo la fi nekkal ñu am barke lool te jëriñ ko lool ci barkeb xasida yi man xam ne dégg nañ ci moom lool te liy wax waa daayira Saxir bépp ñoom lañ koy waxal ñoo am jël seen mbégte jox ma ko ngir ma jàllale leen ko te képp ko dégg kàddu gi xam ne lii kàddu dëgg la te képp koo fëggoon ci déere bi mu wax la ne kàddu yi nii la demee Moustapha Diaw sax li mu si wax am na lu des waaye mënoon naa gën a jubee noonu foofu it lañuy jaare yéen waa daayira Saxir ginnaaw bi ñu leen santee ci am na bi nga xam ne ànd ngeen ko ak ñun ñu leen di ñaaxaat ci li nga xamante ni moom lañ jëm muy li nga xamante ni moo nekk suñ kanam ndaxte bés bi ñu ngi ko doon waaj bañ tabaskee ba am juróom-ñaari fan nañ ko tàmbalee woon waaj muy buñ cantee santoog si mu jow baxaw ba ca suba ga mu juumut boobu lañ tàmbali woon a waaj cant si mu jow baxaw ji mu dem ba toll fii tey ñu naan ay fukki fan ak juróom-ñaar moo ci des kon loolu defe na ñëw na yépp nag am na solo muy wàccaayu sant si mu jow baxaw muy image yi ñuy jàllale muy publicité yi muy photo yi nga xam ne moom la ñuy montage di ko jàllale ci nit ñi lépp am na solo waaye yëpp la koy matale mooy gisul cant ga
bisub cant gi it la koy jagal mooy kenn ku ne sas yi nga xam ne amee nga ko ci biir daylu bi nga yëkkati ko fexe ba mat sa diggante ak sëriñ loolu moo gën a am solo ci bis bi te loolu it yëmut ci daayira As-Saxiir képp koo xamante ni yaa ngi yewwoo ci pàkkub Cheikh Ahmad Diop Pakha bis boo gisee ak image muy cantuk sëriñ mu Diop Pakha ji boo doonee ak gor war nga rus boo doon gaaf war nga seey boo doon ab dërëm war nga réer ndaxte loo xamante ni danga naan fo buñ ne la ku fo am lan nga ne ak jullit nga ne ci ban tariixa nga bokk nga ne am mooy kan mooy sa sëriñ nga ne ci waa kër Sëriñ mu Diop Pakha la bokk ci kan nga jébbalu nga ne Sëriñ Thierno Diop Pakha ñuy taxaw di def ak sant boo xamante ni santu kër Sëriñ mu Diop Pakha la nga yaafu sa wala nga taxaw di seetaan sa dërëm dugg sa wala sax am na ñoo xam ne bañ koy def ña ngay romb nit ñi naan ñii de dañoo bëgg programme waaye na nga xam ne yow moom yaa tardé te yaay yaafus te yaay doom nit koo xamante ni nit ku xamul li ngay wax nga te ñàkk pas-pas ndax liggéeyu Borom Tuubaa kenn warul kii yaafus ndax moom daa doon koo xam ne tey booy yoroon kubéeru bidéel yor ci am ndox jël kubéer bi sottil ko ci bidéel bi day fal jël bidéel ba may la ko moom boo yoroon koppum ndox fekk ko ci ak dexam ñëw sotti ko jébbal ko def ko addiya day fal jël dex ga jox la ko boo jëloon ak dex jël ko defal ko ci ak géej day fal jël géej ga jox la ko yow yaa ko moom kon kooku lépp loo xamante ni defal nga ko rek sa bopp nga ko defal ndaxte Cheikh Ahmad Diop Pakha doy na ci firnde ndax moom mu Diop Pakha moom la tuddoon doon doomi Paate Jaw ak soxna Faati Jeng Juuf ab xaatif feeñu ko ne ko demal jàngi mu dem jàngi ba tudd Zalma Zikta ba mu jàngee téere yépp la tudd lu la neex laajal kan fóore ki nga xamante ni ñooy bàq naan lu la neex laaj ma boobu bu yemoon foofu bu boobaa day yemal ñii ñëpp lay yemal ñi nga xam ne dañoo jàng xam-xam rek daay taxaw nopp muy jàngaat ba tudd Malikul Nuxaat ba am koo xam ne daa tudd ku ñuy wax Moussa Gueye moom la déggoon mu am na mag moom doon jàngal mu dem bëri ko jàpp ne kooku am na xam-xam ba mu dem di jongante ak moom bindal ko am masala